asalaamaaleykum mbokk yi nañuy fàttaliku ñi wuy ji seen borom te foofee ñu nekk lu baax du fa doy te jaamu yàlla yiñ doon def ci àddina moom lañ fay dunde kon ñaanal leen mu fekk leen fa ak saraxeel leen lu mel ne ndox yéene leen ko yàlla na rafet na kenn ku ne di ko defal ñi nga xamoon ak jullit yépp rawatina nag ku say waajur jiitu ak sa bokk yépp ak sa wëllëre yépp ak jullit yépp bis yi ñu gën a taamu nag mooy guddik ajjuma tàmbale ci takkusaani alxames ba ca fajare gaaw diggante boobu lañ gën a taamu ku koy siyaare ji ci ay armeel boo di mutit fi nga toog boo ñaanee mu jot ci siyaare yi armeel nag bari na njariñ ci kaw nga def ko ngir waaroo fa yéemaat sa borom xam ne ñii fi tëdd duñ fi jóg mukk te wëluñ bufta bi ba mu aw diir ñu door a dekki te boobaa yaag ñoom yéene ànd tëddaat fi lu yàgg ngeen ànd dekki jëm bis penc waaru googu nga ciy waaru dana tax nga dellu gannaaw tuub rafetal say jëf ak say wax ak sa pas-pas loolu mooy njariñul siyaare ji ay armeel bokk na ci nag li ñuy ñaanal ku fi door a jóge saaru lixlaas suratul ixlaas mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñeen fukki yoon képp bañ cee dolli dara bañ cee wàññi dara saar wu ci ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim loolu la ñuy woy fidaaw ak jot la ci nit day tax yàlla jéggal ko fi saasa min nañ ko lool waxtu na ngay dégg ñaan jàngal leen ko ñeen fukki ixlaas waaye nit ñi ñu bari xamuñ daraja ji te am na ñu bari ñoo xam dañ koy yokk mbaa ñu wàññi ko waaye sëriñ bi moom lañ ci daa santaane mooy ñeen fukki lixlaas képp la daa wax kon nañu koy fonk di ko ñaanal ku fi door a jóge koo xam ne nag jóge na fi lu yàgg sa xel dem ci moom man nga koo jàngal suratul fatiha ba mu jeex teg ci fukki lixlaas ak benn te bu ci naan ak bismillahi rahmaani rahim nga teg ca juróom-ñaari inna ansalnaahu ba mu jeex saar wi jeex nga jàng ko juróom-ñaari yoon te bu ci naan ak bismillahi rahmaani rahim nga def salaatu andi bi ko la soob fukki yoon ak benn wala lim boo man waaye bokk na ci gën ca dem gën a taamu nga xam ne moom itam ak jot la ci ku faatu mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi salaatan laa nihayata laha kama laa nihayata li kamalika wa adda kamali habibika boobu ñeent yi wala juróom-ñaari sax ak jot la ci ku faatu bokk na ci liñ gën a taamu ci di ko defal ku fi jóge ndox saraxa ndox moo ëpp doole foofu saraxa ñam sax kon lu yomb la mbuusum ndox sax nga naan ko wala nga jox kenn mu naan nga yéene ci diw sàngam tuyaaba ji na dem ca moom ndox mu sedd nga jox ko mar nga yéene ci ku faatu lu ama am njariñ la naka noonu sóoratul mulki jàngal ko ku faatu lu bari njariñ la lu bari tuyaaba nañ ci ku baax a baax di doomi ku baax a baax a baax mu wax ne jàngal ku faatu sóoratul mulk dafa mel ne nit ku doon tukki jëm ci dëkk àggagut aw mar dab ko mu toog ci garab amul ndox mu mar ba xondooñ mooy dem ba put gi wow koŋ nga xam ne léegi dafa naagu rek di nekk faatu waaye jaaxal na ci boppam lool kooka na muy mel nga bett ko super boo xam ne dafa fees dell ak njarum meew mu sedd guy ñu suukar ko ba mu saf nga bett ko tegal ko ci kanamam na muy mel ca moom ci misaal noonu la suratul mulki di mel ci ku faatu boo ko joxee kon jàngal ko sa bopp yow miy dund guddi gu ne benn yoon dana tax nga mucc ci mbugalum bàmmeel waaye jàngal ko ku nekk ci barsàq it dana ko dimbale lool te daana jëriñ yow mi ko def bu dee kuy door a faatu nag wax nañu ne fanweeri yoon yi ak benn ak fidaa ula gu gaaw gu mag a mag goo xam ne dañ koy daal di jégal fi saasa kon nag ñu ngi koy baaxee jullit yëpp